Sénégal nak da bari ay mbeur yu ndaw de mbeur yu ndaw yi ñoo bari yaaji yaangi ñew ndank de tay ci point de presse ondu le fou bi fi de deuguer musor yagna engagé nak lum engagé genn ci waye bi pa li mu engagé de mbeur yu ndaw yi moke rakam ñoko sekk de gaaya yi non man na mbeur yu beure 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 ñew non bo de lim da ngay joom de waaw ta am nañu ñew essani ha ñoo bëgg dénoncé ñom li leen metti ci lamb quoi na xamna né mom mënuma leena limal ñëpp quoi mais en tout cas ñi fi ñëw bari na quoi nonu la démé képp kuy espoir mi ngi ci ndaje bi képp kuy mbeur bu ndaw mi ngi ci ndaje bi lesan ñoo fi ëpp de mbeur yu ndaw yi ñom nenañ liñ bëgg donancé bokk na ci ñaayum biye bi ñu leen di proposé ak cër bi nga xamanteni ni joxu ñu leen ko ci lamb ak VIP yi nga xamanteni lu ñuy wote ñu leen ci bolé ak lamb ji nga xamanteni tej na dipi bo ba légui ak ndampay yi nga xamanteni ni mbeur yi jot nañ ko te ñom jotuñu ci te ay mbeur lañ am nañ l'essence yaakaar naa daal ci kanam tuuti mbeur yaa ngi ñëw ba tey de ba tey jeexagul de am nañu nekk nële di ñëw mbeur yi ndaw yi ñoo fi ëpp rek ndana ñaa bu ndaw ha mooy ambassadeur sekk ndana rang mu naan kan waa taxaw leen ñu jël photo yi point de presse mbeur yu ndaw yi ñoom ñooy association de jeunes lutteurs association de jeunes lutteurs mbeur yu ndaw yi taxaw leen ñu jël photo yi waay mbeur yaa ngi nii ñëw la EP 52 ñëw leen